asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen de les abonnés gars yi jàpp leen taw bàyyi jàpp leen taw bàyyi waaw yéen a may doole Amediactu yeete mooy sunu yitte wax ak jeunesse bi gars yi liy xeeñ gars yi li may séen muy diree ko di ñëw gars yi liy xeeñ gars yi li may séen muy diree ko di ñëw laaj leen ma lan la loolu da ngeen koy commentaire ma wax leen lan la waaw di leen wax nag ne leen jeunesse bi yéen laay waxal yéen rek laay waxal yéen rek laa war a waxal parce que yéen rek laa am pour waxal parce que jeune laa ni yéen waaw jeune nag bu am gis-gis am doxalin fas yéene ko bokk ak partage ak jeunesse bi man leen di waxaat di leen ko fàttali te duma ko tàyyi muy ku yor carte d'identité nationale nekk sénégalais am xel di xalaat am nga sañ-sañu xalaat def ak dindi ci réew mi bu fekkee ne nag da nga nekk jeune boo xamante ne da nga bokk ci masse bi gars yi war a diri préparer seen deuxième vague bu fekkee yow da nga bëgg bokk ci masse bi nga xam ne ñoom la ñuy diri di leen gëmloo ne leen direction bi palais la gis ngeen événement yi di waaj a ñëw yéen a ngi xalaat événement yi waaj a ñëw événement yu mel ni ñoom jot na fay jaar ñan ñoo ci gaañu ñan ñoo ko porté yéen jeunesse bi yéen a ko porté yéen a ci blessé yéen a ci gaañu yéen a ci xuloo yéen a ci xeex yéen lañ ciy tëj yéen lañ ciy fàtte ci kaso yi parce que kenn xamu leen léegi nag ngeen topp gaa yi ku riir rek ñëw wax ngeen gëm ko waaw dem ngeen sax ba léegi wóolootu leen seen xalaat waaw wóolootu leen seen xalaat doylootu leen sax seen yéen xamatu leen sax en fait la ngeen bëgg waaw actuellement nii da ngay xool information yi gars yi ñu ngi may wax samit sànq ñu naan ma dañ may envoyé ay message aussi di ma laaj ma wax ci Emmanuel Macron président ma ne leen yéen laay waxal président dëkku jàmbur gars yi président dëkku jàmbur li xew dëkku jàmbur yéen Sénégal jamono jii nii dama ne sénégalais bu conscient bu xam li xew dëgg ak liy raam ma leen koy wax te muy xeeñ kooku dañ koy commentaire ma wax leen lan la léegi gars yi ñoom xamuñu loolu ñu ngi topp ci affaire yi ci Mumbai bi waaw Mumbai bi rek ngeen topp mouvement bi waaw diw da daa mel ni daa woote démb diw kat daa woote marche nangam sàngam ma laaj leen pour ngeen tontu ma rek parce que vidéo bi du yàgg vidéo vite fait la rek pour ñu bokkale émission parce que dañ leen bëgg a xamal ne leen instant bi ñun am nañ yeneen yitte yeneen wax yoo xamante ne ñoo ëppal njëriñ yenn maanaam événement yi ndawaan yi ñuy jéem a forcer nit ñi waaw parce que mbir mi dafa jaxasoo
dafa jaxasoo. waaw jaxasoo na nag jaxasoo boo xamante ne moom moo waral jeune bu ci nekk war nga mën a toog jël sa propre responsabilité xam ne nguur kenn du ko foqati, xam ne nguur actuellement fi ñu toll nii ci jamono ji ñu toll nii gaay yi seeti leen leneen, seeti leen beneen combat. waaye loolu du combat parce que loolu mooy taal réew. waaw mooy taal réew waaye nag ngeen bàyyi xel gaay yi ngeen bàyyi xel. waaw ngeen bàyyi xel man de combattant yi ma xam ngeen xam ko ñu gis leen def leen ay combattant ay bañkat di leen di woo direction palais di leen di woo direction palais gars ñoo leen woo direction palais de mais kenn kese laa fa gis mu dem ba jàpp ko jàpp buntu ko à part kooku gisatuma ku ko essayé, gisatuma ku ko jéem, gisatuma sax ku ci wax. mais actuellement dañ leen ci yéen lañ ciy buux boo xoolee yenn couverture yenn page yi danga ciy gis loolu ñu bind ko nii. mais ñooñu noonu loolu ñu def seen jëmm feeñul, seen kanam feeñul, xamuleen sax ñan la. des fois nga toog fii nit nekk bitim réew naan la yow sa biir réew mi ngi tàkk, naan la yow sa président nangam, naan la yow sa ministre nangam, naan la yow sa sëriñ nangam, te yow chaque jour saa yow yeewoo da nga yeewoo ak sa président, yow saa yow yeewoo da nga yeewoo ak sa sëriñ, saa yow yeewoo yaa ngi yeewu sa réew gis ne mi ngi ci jàmm. ñoom nag bu ñuy wax en général koo ci gis xoolal jàmm gi nga jàmm ak wéetaay ñu ci ëpp moo leen sonal. waaw parce que ku ci am xam-xam rek sa xam-xam bariwul fii parce que à partir bi nga fi jóge yow ba dem yow foofu nga commencé xool perte réseau. léegi nag gaa yi nekk fii nii gaa yi nekk fii ñoom xam nañ li xew. léegi nag en général boo xoolee fii la information yi di jóge di dem ba foofu léegi ba demee foofu nag xam naa comme que benn kaawmaan moo ko wax dañ koy gëm waaw. mais man su ma ko waxee dañ naan booy bii de geen xamul lu ko dal quoi, booy bii moom daa war a noppi, booy bi xamul lu muy wax, booy bi yoram nekku ci, waaw booy yi nangam. mais merci beaucoup. waaw un jour viendra bu dëgg feeñee bu lépp leeree dinañ ne booy ba nekkoon fële te kenn xamu ko te du autorité, amul benn pouvoir, utul pouvoir, àndul ak ku yor pouvoir, xeexul pouvoir, àndul ak kuy xeex pouvoir. kooku moo nekk nii di wax ak yéen, koo xamante ne xoolal jàmm ak salaam lay wër. waaw jàmm la bëgg a réew. waaw te jàmm ji nag moom gis na ne ndaw ñi yitte woon nañ ko loolu fi ndaw yi jamono ji xamuñu seen ëllëg. ndaw boo ci gis mi ngi toog naan man sama avenir man naka laa ciy génne, man teemaa dem kaaw. mais naka laay demee kaaw, kon gars yi xalaat leen. wala da ngeen bëgg may wax ma wax leen ma bàyyi junj yi di wax te boobaa ma mel ni ña sa des. kon gars yi
gars yi ñu yee xel yi waaye gars yi ñu yee xel yi ñu yee xel yi ñu bàyyi divertissement bi gars yi ngeen bàyyi xel ngeen bàyyi xel waaw ngeen bàyyi xel li ma leen wax bu baax a baax a baax maa leen di remercier nag di leen wax ne leen fii la bu leen ko rate saa su nekk rek dinaa jéem a andi gis-gis taxaw seetlu waaw des fois nag gars yi ñoo may jox ay idée waaw ñooy WhatsApp jox may idée ma joxe ko waaw di leen wax nag ne leen type bi di mooy lien d'affiliation la lien d'affiliation boo xamante ne nag maa ngi mi ngi nekk ci kaw couverture bi photo couverture chaîne YouTube bi bu fekkee yow kii nga yor ordinateur bu fekkee ne nag da nga yor téléphone wala tablette je pense mi ngi ci à propos boo wàccee rek di nga gis Facebook Instagram di nga gis aussi kii bi lien d'affiliation bi nga cliquer ci lien d'affiliation bi da lay andil benn application bu ñu naan Tube Bidi léegi bu ñu la andilee application bi nag bu ñu naan Tube Bidi nag yow léegi application bi mën nga ko traduire en français waaw anglais lay doon nag mais nag boo fekkee da nga ñëw foofu nga affilié nga duggee foofu cliquer foofu abonné foofu man da nga may may benn tuuti code waaw parce que actuellement nii maa ngi ci benn essayage yu 10 jours boo xamante ne pour loolu la moo tax vidéo bu ma def rek foog ma jéem a fexe tout ba jàllale ko pour gars yi xam ko léegi nag dinaa jéem a fexe rek benn vidéo tuto boo xamante ne man du ma feeñ waaw mais dama leen di woon ni ñu duggee ci application bi ni ñuy defee ni ñuy affilié ngeen xam ngeen comprendre aussi tamit dinaa defaat beneen vidéo tuto boo xamante ne pour Facebook bi ñu xam ñoom tamit aussi ni ñuy duggee ci YouTube bi parce que gars yi da nga leen di envoyer lien bi ba pare ñu naan la waa sa waay lien bi nag nu mu fa demee noonu lii li mooy lan alors que ñoom dañu war a cliquer rek ci lien bi bu ñu cliquer ci lien bi rek dañuy def ndànk bu ñu defee ndànk affaire bi day télécharger vidéo yi génn waaw ma leen di waxaat loolu aussi ma leen di remercier waaw di leen wax abonné yi aussi di leen waxaat ne leen aw ma seen fay jàpp leen taw bàyyi waaw gars yi nañ ñaan jàmm waaye yàlla na jàmm yàgg yàlla na jàmm sax gars yi jaajëf